léegi boo yeewoo rek da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala sooy wàcc lal bi nii ba toog nga wax onze billahi mina sheytaani rajim nga jàng faatiya benn boo teewloo ayatu kursi yi nga jàng benn jàng xul à onze bi rabbil falaxi ak bi rabbil naas bu ci nekk benn allahumma salli ala sayyidina muhammad lii soo yeewoo rek nga koy def képp ku yeewu def ko ca nekkuloo ko gëm ay affaire xërëm yu bari yi yàlla moo lay tëjee gëm seytaane malayka moo lay topp mais jinne du la topp foo jublu lépp lay faral def da nga muslu ci seytaane boo demee bay tëdd da nga wax auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim nga wax alhamdulillahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala aajo bépp boo am pour ñaan yàlla wala jégalu ko wala sant ko waxtu mu mën a doon ñooy jàpp bu la fekkee période bu yaatu bu mën a julli da ngay jàpp nga julli ñaari rakka benn bu ne da ngay def fatiha ak qul wallahu ahad léegi nag boo paree ci julli boobu rek da ngay sujjoot nga wax auzu billahi mina sheytaan rajim nga jàng fatiha benn jàng benn qul wallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan nag sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal lu jafe yaa ko jafel nga tudd sa aajo wala nga jéggulu wala nga sant yii ay ñaan la yoo xam ni képp ku mucc ci affaire bokkaale rek bokkaale nag mooy yàlla ak sama ndombo gi yàlla ak sama lii yàlla ak loolu mooy bokkaale loolu incha allah léegi ku mucc ci loolu rek boo yeewoo rek da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin sooy wàcc lal bi nga wax auzu billahi mina sheytaan rajim nga jàng faatiya benn boo teewloo ayatu kursi nga jàng benn jàng xul à onze bi rabbil falaxi ak bi rabbil naasi bu ci nekk benn allahumma salli ala sayyidina muhammad nga soog a jóg dem ci wane commencé dox sa yitte foo jublu lépp looy defaral da nga muslu seytaane booy tëdd da ngay wax auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim nga wax alhamdulillahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala képp ku tënku ci yii yàlla moo lay téel boppam ci lu yomb loolu la incha allah léegi nag bu fekkee dafa am looy yëg ci sa bopp tombeeg waxtu julli jot booy julli da ngay jullee faatiha falaxi ak naas julli bi bu jàllee tawat yooyu nga wax ne bu nekkee ci yow rek ngay dem loolu la incha allah parce que lépp lu yàqu seytaane insa wal jinne bu nit ak bu jinne mu ngi ci falaxi ak naas loolu moo tax yàlla def ko ñu mën a jullee aaye ñu mën a jullee saar yu gàtt yi moo tax booy julli waxtu woowu mooy waxtu audience ak sa borom pour nga feddali sa ngëm ak sa kóolute ak nangu ne yow jaam nga ndax yàlla ñett rek la am ci julli gi mooy jamono bi nga jógee war a dem julli ji ngëm googu ngoog kooku ci yàlla lay dellu taxaw bi nga taxaw jublu penku ca sañoo jublu feneen fu dul penku loolu mooy nangu ne yow jaam nga ngay rukkoo di sujjoot loolu mooy nangu ne yow jaam nga kennal yàlla bi nekk ci biir nag mooy bi koy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju nag bu dee lu wér la ci lu nëbb ak ci lu feeñ yàlla subhanahu wa taala moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqim boo ko ne ihdina siraatal mustaqim rek yàlla moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqim léegi nag siraatal lazina bi foofu la xéewal yi nekk loolu moo tax faatiha ñaan la boo xam ni moom mooy yóoru ñaan yàlla moo ñu ko baaxee waxtu julli wu ne maanaam nga war ko jàng loolu moo tax ku xam dëgg faatiha lu muy tekki doy na sëkk ñaan mu ni bismi mu ni maa ngi tàmbali mu ni laahi ci yàlla rahman moom mi amee yërmande fii ci àdduna rahimi ak yawmal qiyaama xam bi la yàlla xamal loolu moo tax nga ne ko alhamdulillahi rabbil alamin parce que léegi mbir yi leer na ci ne jënn yàlla fi nekk àdduna ak àlla nga soog a ñëw gannaaw ba nga ko santee nga dellu si ne rahman rahim ci daat ñaari yërmande yi mel ni ku ci bàyyi xel nga soog a ñëw nag di ko témoin gëm bi nga gëm yawmal qiyaama moo tax nga ni sa borom maaliki yawmi diin keroog bés ba ci kenn nekkul buur ku dul yow nga soog a ñëw nag ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju nag su wéree dëgg-dëgg la ci lu nëbb ak ci lu feeñ boo ko ne ihdina siraatal mustaqim yàlla moo lay tegal boppam ci yoonu siraatal mustaqim siraatal lazina nga defal ñu xéewal nag ci la wér nekk ci la lépp nekk siraatal lazina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala daalin nga tàggale ñu ak way réer loolu moo tax faatee ku dégg looy wax rek doy na sëkk ñaan mu noonu incha allah moo tax léegi faju ci wàllu julli mu ngi mel ni nga war a julli yëg ni sa bopp day metti wala sa biir wala nga tawat daal xamoo li nu mu doon léegi da nga koy sóor ci julli gi mooy tax ngay jullee faatiha falaxi ak naas
moo gën foofu nga jullee fa faatee ak tabati yadda ndax tabati yadda du ñaan mais tëkku la dégg gis na ko moo gën histoire Moussa moo gën sax histoire Muhammad ci julli googu ndax yooyu ay histoire la ñu lay feddal mais bii nag moom ay tawat lay wax moom ay tawat lay wax ay sadd la ngelaw ak ay jënn ànd ak yow ak ay korte ak affaire sorcellerie yooyu yëpp mu ngi ci Falaq ak Naas loolu moo tax soo ko jullee fekk yow da nga ko sóor ci julli gi sa yéene moo koy mottali sourate Hadid ay 8 yàlla nee na jiitu naa la ci sa yéene su boobaa nag su fekkee ne jullee nga ko yàlla dogal bokkaale wuloo ci julli gi yàlla bu nangoo julli googu rek tawat yooyu bu nekkee ci yow déedéet